soññaat nguur gi mu taxaw ci loi góor jigéen bii nga xam ne def na lu ëpp ñetti at mbaa jege na ko bokk ñu topp leen di leen demander nañu ut ab loi buy criminaliser ngóor jigéen mu mel ni dañu lettu ay dégguma montant dañ ko war a def ñaari yoon dañ ko war a def benn askan wi moo ko soxla dañ ko war a def ñaar ñoom ñoo ko dige woon muy ñaar yu bokkul même boo ko digewul woon bu ko askan wi soxlaa da nga ko war a def ndax kuy gouverner population lépp lu leen di aar da nga ko war a def te bokk na ci luy ñàkk suñu njabootu ëllëg mooy phénomène góor jigéen ñu freiné ko dëgg la ñu ngi leen di jàpp mais des na de am na leneen lu ne ci kanam waaw dañoo bëgg bu ëllëgee buñ jàppatee góor jigéen kenn du wax ana waa ànd sàmm jikko yi sëñ bi ñun kenn délégué wuñu dañuy laajte ana procureur loolu mooy dëkk bu normal bu amee ñu def lu anormal dañuy woo ñi nga xam ne ñoom la yoon jox sañ-sañu sanctionné ñu woo leen ñu ñëw mais di woo ay civil comme yow naan fu ngeen nekk ñooñu ban sañ-sañ lañ am ci ak ngóor jigéen lu dul taxaw di ko dénoncer te loolu warul la ci ëpp courage yow boobu da nga waroon a laaj sa bopp yow foo war a taxaw yow pour yëg ne danger bi bu ñëwoon du yem ci man et après bu dee ñu ngi leen di jàpp sax c'est bon mais fi ndëgg sërëx bi nekk mooy ku ci jàkkaarloog ab juge mën ngaa ñibbi parce que ñun téye ñëpp ci loxo procureur lañ nekk waaye li ma dégg ne loolu la ñu leen jàppee du bett kenn ëllëg nga taxaw ci kanamu àttekat bi ñu ne bàyyi nañ ko mu ñibbi te ki yoroon ministre de la justice moo ko wax fii Sidiki Kaba ne ku ci am avocat bu baax lii ñu leen di jàppee ku ci taxaw ab juge mënu la cee tëj parce que loolu du acte contre nature ay fekk nañ leen ñu ubbi seen groupe bu WhatsApp ñoom dañuy def seen affaire góor jigéen ñu ngi yor seen i nangam mais loolu du délit acte contre nature dañ koy commentaire rek parce que fourre-tout la lu la neex dugal ci waaye bu aayee lu ko neex génne ko ci moo tax mu ne ku ci am avocat bu ay kenn du la téye léegi nag mandat dépôt procureur moo ko sañ même boo deful woon dara da la fay tëral na nekk 6 mois na nekk ñaari at waaye àttekat bi moom pour mu tëral la fa danaan la article sàngam bii moo tax ma teg li fii lii la ci yoon wax waaye bu gisul lim lay sanctionné da la koy yóbbu Sénégal nag loolu mooy problème amuñ problème mu jàpp góor jigéen waaye teg ko ab loi bu koy tëral ci kaso bi moo amagul mooy acte contre nature bi ñuy coow nañu tudd baatu homosexualité mu leer nga xam ne ku taxaw ne man ab góor jigéen laa loi moo lay sanctionné ñun de loolu rek lañ demandé ñun dañ ne acte contre nature bii nga xam ne dañ ne mën nañ cee déggee ngóor jigéen dëgg la bàyyi ko mais nañ modifier loi bi ñu dugal ci homosexualité mu ànd ak moom dugal ci lesbianisme mu ànd ak moom dugal ci transgenre na ànd ak moom dugal ci bisexuel na ànd ak moom mu leer nga xam ne boo liggéey du am commentaire ki ne góor jigéen la doo naan ko waaw mën na dugg ci du mën na dugg day dugg directement su boobaa juge bi àtte du am benn jafe am na benn commandant bu ñu ko wax fii Kër Massar ay góor jigéen yu fa newoon gars yi dóor leen dóor yu metti police intervenir xëy na am ñun ci bëgg a jàpp biñ demee di waxtaan ak moom mu ne gis ngeen ñii ma def fii ci giri bi mu won ñu leen daanaka ëppoon nañ 10 mu xas leen ba ñu ràpp ni ñii ma teg fii dama leen di wax lu leer téew ma leen ci sama giri bii parce que loi moo ne ma téye leen fii ngir li ñuy def déedéet ndax dañ fa nekk di takkante mu ne dama leen fii téye parce que dama leen di protéger ndax dañ leen faa fekk di leen dóor te du ma seetaan ñu rey leen loolu la ma yoon sant man bu ma fekkoon nit ko rey nit fii ci mbedd bi bu ñu ko bëggee dóor di ko rey sax du ma ko nangu dama koy jël ma sauvé ko it loolu la ma yoon sant am na ko war a sanctionné mais du ñii mu ne moo tax bu coow li dalee dama leen di bàyyi ñu dem damay bañ ngeen génn ñu bàyyi leen ngeen dem ngeen jàpp ne dañ leen a bàyyi ci lu dul yoon yëkkati benn téere bu ndaw mu won ñu mu ne man lépp lu may def ci liggéey bii ci téere bii képp laa koy teg mooy code pénal bii te defaluñ ma ci luy tax ma mën leen a jàpp ci lii ñuy wax mais du ma seetaan ñu rey léegi nag loolu su ngeen ko bëggee yéex da ngeen di dem assemblée ngeen wax leen ñu defaral leen ay loi yoo xam ne
lii ñuy def day bokk ci loi boobu ñu defal ma ko ci sama téere bii bu ñëwee fii ma mën leen a téye ci lii buñ jàllee ñu téelee loolu mooy dëgg boo ko xam ne li xew waaye wër-wërloo beeg ñu ngi leen di jàpp loolu dëgg la mën nga leen a jàpp waaye problème baa ngi ca àtte ba ko amul article boo leen teg ñu ñibbi moo tax ñi ngi waxaat nguur gi gor ca wax ja ñag leen askan wi wut économie bi dox baax na kenn bañ bala nga ne naam nga ne fa dund waaye suñu valeur yi amul lu ko gën a kawe amul sinon da nga des di lekk di naan nekk bàyyi ma te loolu ñaanuñu ko yàlla kon ñu ngi leen di fàttaliwaat loi baa nga ca assemblée ba bu neexoon président tey mu jàll bu neexoon premier ministre tey mu jàll bu neexoon député yi tey mu jàll amul lenn lu leen gàllankoor ba du jàll amul la tax ñu garder ko fa ñoo ko xam waaye li wér mooy askan wi moom soxla na ko te dama gëm ne bu dee askan wee tax ñuy def dañ ko war a def te warul am xaar kon yàlla suturaal ñu te musal ñu ci ngóor jigéen gu bon gii nga xam ne alagoon na aw xeet te ba léegi mën na continuer di alag aw xeet amaan na njabootu yenent sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na leen immunité boo xam ne la mu daan alagee ñu njëkk ñi ci soppi leen ca saasa defu leen ko waaye garanti wul jikko yi Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu moo ko wax waaw mu ne bu njëkk ña daan def tuuxi duuna yu rëy yàlla da leen di soppi golo wala mbaam xuux ca saasa mu ne xeetu yenent yàlla defalu ko lool mu ne waaye garanti wu ko ci jikko waaw mu ne léeg-léeg mu bañ a soppi sa jikko sa jëmm waaye mu soppi jikko ji nekk jikkoy golo yàq rek wala mu bàyyi ko fa jëmm ji di jëmmi nit waaye melow wa di melow xaj maanaam jikko ya waaw wala melow wa di melow mbaam xuux mais boobu moo gën a yées xamuloo ne ku nu soppi mbaam xuux wala golo boo dundee ñetti fan rek da ngay dee doo gudd fan da ngay dee loolu du continuer ngay faatu facilement mais bu dee jikko ji moo dañ mën nga fi def 100 ans xam nga loolu moo tax bii moo gën a garaaw plus bii doo ko xam doo ko yëg doo yëg ne dara xew na ñi la wër duñ yëg ne dara xew te mbugal waar la war a doon ngir ñi la wër bu ëllëgee ñu moytu ko ndax loolu tamit bu fekkee xéewal la ci benn côté beneen côté nattu la yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir